monsieur Sarr ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yu SM5 TV. waaw asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yu SM5 TV maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di jégalu bu baax a baax a baax a baax si retard bi nga xam ne man maa ko accusé ndaxte xam naa xel day fattu te it li nekk si bopp bi yëpp moom moo bari moo tax émission bi sama kër laa ko waroon defee mais noonu fii tam sama kër la ndax kii Lac Rose fii sama palaasu liggéeyukaay la te it tey ñëpp xam nañ ne tey noonu alxamis la dañuy xëy dañuy gont te it ñun fii dañuy guddee wàcc te it boo yoree ay doomi jàmm ñooy ay jàngalekat loolu muy noonu sacerdoce am na si yoo xam ne donc suñu vacation la ñun lu ñu bëggal suñu bopp la am na si yoo xam ne donc duñ ko bàyyi mais ñu ngi siy jégalu bu baax a baax a baax a baax. voilà merci. waaw noonu monsieur Sarr benn xam nga ay enseignant lañ moo tax ñu naan ñu noonu monsieur Sarr mais noonu Mamadou Sarr donc la ñu tudd. noonu juddoo Pikine yaroo fi màggee fi boobu Kër Massar commune la ci Pikine la bokk yaroo fa màggee fa nekkoon diggante Pikine ak Thiaroye donc def li xale yi di def lépp football nawetaan football championnat dem fi ay test def li nga xam ne daal bon suñu jeunesse la loo xam ne ci côté sport ak éducation vraiment ñun moom ci lañ nekkoon sport éducation amuñu woon beneen activité noonu parallèle te it am nañ ci benn vécu ci wàllum politique boo xam ne ma koy saluer de passage maa ngi seetaan léegi benn extrême le maire de Yeumbeul Sud Bara Gaye am na suñu entrée politique ci benn wàllu formation bi am na lu mu def ci ñun ndaxte benn donc sama xaritu cousin la sama doom bàjjen Pape Souley Ñing ba pare nekk sama promotionnaire grand frère Babacar Sarr ay ñoom Tidiane Sy bi ay ñoom Ngagne Demba Sarr ay ñoom Omar Ba mu bokkoon ak ñoom classe lycée Seydina Limamou Laye léegi sama bàjjen sama soxna papa la woon sama bàjjen bokkoon ci responsable des femmes yu Pikine Nord dans le département de Pikine noonu boole ma ak moom muy maire Safiatou Cissé ba bi muy tuxu ci Fass Mbao fii noonu Bara Gaye à chaque fois da ko doon noonu seet si di ko nemmeeku ba bi yàlla defee li gën ba Bara Gaye du matin au soir ñu bëri bu ñu musaan ñëw sax moom la ñuy jaale waaw muy nit ku baax bon di nekk nit ku reconnaissant acte boobu man laa jàppee Bara Gaye ba tey te it donc di ko ñaanal yàlla donc yàlla defal ko lu kawe si njortam te suñu yaay booy boobu soxna Safiatou Cissé yàlla xaare ko àjjana te jégal ko ay baax politique moom li ma si dugal à part Bara Gaye après bi deuxième alternance bi amee 2012 2013 2014 j'ai gelé mes activités parce que gisuma woon ne lii ne na dem ndaxte ñun waa ji daf ñu indil ay slogan am donc ne Thiès la ñuy yóbbu ñu dugg oto waa ji ñëw ba jam ñaajo jàdd droite ne jëm Fatick te alors que ñun Thiès la ñu waxoon la ñuy yóbbu donc ma gelé samay activité politique ma nekk samay activité donc personnel donc boobu bàyyi naa football ma nekkoon entraîneur yor ay équipe yu mel nii noonu mbooloo à Diourbel di ñibbisi beneen année bi ma yor ASC Doomu Africa après ASC Naataange. ASC Doomu Africa bu Buun. waaw noonu bu Buun football naa fa 9 ans. nekk naa fa capitaine 9 ans après notre frère Gana Kebe noonu football naa fa noonu football naa si ASC yu foofu dëkkoon ko ñu Farba noonu football Farba ASC ñoo déggoo après donc mbooloo mi parce que noonu mënatuma dem noonu Pikine bon di football yi vu la distance ak études yu ma doon def donc loolu moo waral. politique léegi après nag li taxaat kii sama comeback mooy sama waajur bu jigéen
donc su ma koy wan ni ne na ah bon parce que damay toog nii xam nga comme maire bi dama koy tooñ pël la noonu Diallo la sant noonu maire Diallo moom bu seetaanee télé ba ñoom seen programme yi ñuy seetaan jeex moom day jël portable am taal rajoom di déglu mais day taal te télé di déglu Ousmane Sonko di ko suivre yor rajoom di ko suivre ñu koy invité ay débat su ma jugee Diourbel ñëw munuma noonu politique bi de am na benn xale boo xam ne noonu gis naa ne daal ay taxawaayu ñoom noonu Mamadou Dia Maodo xam naa ne am na taxawaay boobu kii ku ko jàppale mu dem ma ne ko non maire man politique moom merci mais au fur et à mesure muy continuer di insister bon di ma wax yi ma sama papa daan wax parce que man sama papa c'était un diaïste et donc il était au ministère de l'équipement moom diaïste la woon looloo taxoon ñu sanctionné ko yóbbu ko Bakel après Tamba après Diourbel après mu ñëwaat donc may commencé nag di suivre Ousmane Sonko mais sans pour autant pour wax ko kenn mais fin 2016 amoon na benn chauffeuru taxi boo xam ne parfois le président Ousmane Sonko bi muy nekk Pikine Guédiawaye moo ko waa ji noonu miinante woon na ñu koy wax naa Sonko chauffeuru taxi la ma dëkk ak moom noonu route de Boune mu dégg benn jour may waxtaan ak waa ji rek mu daal di jege si naa Sonko commencé maa wax ci Ousmane Sonko tamit par hasard nii rek bon ma bokk ci benn panel bu zone des Niayes noonu Bambilor ma daja fa ak benn sœur bu tudd Amidia mooy Amidia mii moom it mu continuer na ma yaayam ak président Ousmane Sonko ñoo nekkoon ay kii man nag may jóge foofu di dem seeni activité xalaatuma woon sax noonu Kër Massar commune Kër Massar après nag ak coono yooyu ma doon daj mënuma léegi attends je vais te mettre en rapport ak comme département Pikine la ñun Guédiawaye la ñu bokk yow ñoom manifestation bi nous on avait mobilisé 2 cars mu boole ma ak Ramatoulaye ma ñëw fekk Ramatoulaye nekk ak ñoom Fatima Touré ñu présenté ma intégré leen noonu boobu ñoom ñu ngi woon Maam Dior noonu fa la permanence ba nekkoon bon may dem ci réunion yi di ñëw di kii ak un frère j'ai rencontré un frère boo xam ne tamit noonu buur la dëkk muy Thierno Diallo jamono boobu étudiant la woon léegi c'est un professeur il est à Ziguinchor bon noonu la ñu démarré ma xamante ak ay doyen Kébé doyen Ousmane Diop Cheikh Tidiane Cissé Fatima Touré Ramatoulaye après par la suite donc ñuy massifier ay Balde ak ñeneen ñu bari noonu mënuma leen a citer après noonu la ñu démarré di jóg di daanu di dem ak a ñëw bu guddee man ak Thierno Diallo wala Moussa Sarr wala Abdou Bodian wala Kadiali Badji ñu dëkkoon buun bu ñu guddee dañuy dox ñibbi parfois Kadiali indi otoom après ñu àndandoo ñibbi parfois doyen Kébé déposé ñu wala le jeune doonu Babacar Mbaye booba Babacar Mbaye moo jiite woon noonu GPS bi au niveau du Kër Massar adjointam nekk Rokhaya donc ñuy liggéey ci loolu bon ba jusqu'à présent mais pas à pas affaire bi metti woon na donc début bi waaw metti woon na mais gars yi comme ñu ngi doon développer ce qu'on appelle la fraternité ma commencé noonu xamanteeg les Souleyba jékki-jékki gis un ami boo xam ne gëjoon nañu gisante muy Moussa Sow affaire bi di gën di jaar forme ay amicole la ñëw ay Ndey Mbenda ay kii affaire bi dama nekk famille nag waaw léegi nag bi ñu jógee ci kii bi ci permanence boobu le président Ousmane Sonko mus na fa ñëw benn jour avant muy dugg ci élection wu 2017 yi noonu ñëwoon na fa ñëw Paris Dakar ñëwoon na fa benn jour ñëw kër doyen Diop jour boobu sax moom moo ñu jiite timis ñu waxtaan lu yàgg mu génnee fa noonu xam-xam non gën ñoo motiver li doon yeewu ci ñun mu yee ko donc boobu mooy première fois nga doon gisee ak moom. waaw boobu mooy première fois moom bu fay ñëw. boobu mooy première fois noonu ñuy gisee. boobu nag amoon na ay paa yu fi nekkoon ay doyen Ndiaye Papa Ndiaye c'est un professeur de philosophie ne demoon ba nekk un inspecteur encadreur école normale di encadrer des professeurs de philosophie doyen Kébé professeur de mathématiques
Ousmane Diop professeur anglais mais ñuy ay mag yu taxaw yu yàgg ci àdduna yoo xam ne kii na la noonu JPS bi di commencé di am boole après Babacar les Askia ñëw les Ndof les Mathieu et cetera donc noonu daal la ñu démarré président Ousmane Sonko di fa ñëw parfois à part Paris Dakar bi mitingu 2018 bi la. te mitingu avant mitingu 2018 bi nga gis jëkk rencontré moom Paris Dakar. ak par rapport ak li la sa waajur bu jigéen doon wax. lan nga jàngat ci. non si j'ai vu un homme boo xam ne un panafricainiste c'est un koo xam ne daal non waxuma la noonu Sénégal en dehors de Sénégal Afrique sax noonu soxla na noonu nit ku mel noonu ndax boobu ñu ngi doon noonu waxtaan si heure buy ñëw wala heure buy dem feneen rek donc dama ko suivre day indi benn thème bi nga xam ne actualité la mais à chaque fois day tëj ci jeunesse bi day def discours boo xam ne jeunesse bu fa toog da nga ciy gis sa bopp day mel ni yow lay waxal te mu nekk koo xam ne dafa gagné confiance jeunesse bi avant très bien dafa am benn capacité d'écoute man mii su ma daan wax am ñuy respecté am ñuy wax Diop bu jëlee parole am ñuy wax wala doyen Jimera jël parole bon mu ngi wax mais am ñuy wax mais moom bu jëlee parole ñëpp a naan teg message bi di ñëw aussi ñuy gis suñuy jeunes di waxtaan ak ñoom naa Sonko tamit def ci liggéey bu am solo ak ñoom vie Kadiali Badji gën a imprégner la population mais politique bi jamono yooyu nekkoon na loo xam ne il fallait nga nekk dans la persévérance pour mun a avancer. maanaam yombul woon. non yombul woon. boo yàqamtee rek taf da nga bàyyi ndax am na ñu nekkaloon bon dañu jékki-jékki bàyyi waaw ñu jékki-jékki bàyyi après élection 2019 dañu découragé. yow lan moo la encouragé yow nga toog nga toogoon ci métti boobu noonu. esprit patriotisme kese. kese amul leneen xoola boo toogaloon ku mel ni Alassane Touré loolu la boo toogaloon ku mel ni Ibrahima Ndaw loolu la gars yi dara bàyyiloon lu dul esprit patriotique parfois sax nga pare réunion donc war a ñibbi nos sœurs là mais ñun ñooy cotiser jël leen taxi ñu ñibbi wala ñu indi oto yóbbu leen ñu ñibbi mooy muy affaire bi daal dafa demoon ba nekk entre frères et sœurs entre sœurs mun waa noonu mu nekkoon lu rafet. noonu parfois mun nañ xëy. dem yendu kër Fatima wala xëy dem yendu kër doyen Diop wala xëy dem yendu kër doyen Kébé wala xëy dem yendu sama kër wala xëy dem yendu donc kër kenn mu doon lu rafet voilà boo gisee ba tey loolu téyeñu même ba tey affaire yi fi jaar yépp jàpp beeg dóore beeg rey beeg ay affaires yi d'accord amoon na ay stratégie daan teg ñun tamit di def suñu stratégie am na ñu ci gaañ am na ñu ci rey noonu Kër Massar moom a perdu comme ni ñu koy waxee rek le plus lourd trou bi ñun lépp looy xool ñoo ci gën a ñàkk bu dee ñu gaañ fii lay ëppee bu dee ñu rey fii la ëppee bu dee ñi ci ñàkk seen liggéey fii la ëppee parce que yow y avait pas de chômeur ay benn ñaari nit ñoo ci amuloon liggéey mais la majeure partie dañoo yoroon seen liggéey di liggéey bu ñu wàccee ñëw réunion bu manifestation amee ñu bàyyi fa seen liggéey dem ma manifestation bu ñu amee activité ñu bàyyi seen liggéey ñëw activité am na ci benn booy boo xam ne lum suñ ko musaan seete ci prison moom da doon wax naan amul problème donc da koy jaamoo yàlla gëmoo ko yàlla mais nañ fexe ba place am moom donc buñ ko tëj wala borom récupéré ko ñu delloo ko nañ ko mainteniral parce que il payait 35 000 parce que jàppoon na ne ni na génn moom delluwaat ci ay activité léegi moom ba léegi bu kooku anamu. non mu ngi fii donc jusqu'à présent les Ibrahima Ndaw agence immobilier la yoroon donc si la yëppam yàqoo sàcc nañ fi otoom def lépp Cheikh Wade place la yoroon yor ay machine yëpp dañ ko sàcc place am yàqu Ndóof noonu poissonnerie la yoroon boobu yow da nga daan dëkk Géejawaay soxla noonu gis ko ci Facebook bi contacté ko ngeen waxtaan mu won la les produits nga ne ko lii ak lii laa soxla temps mu kii ko yépp ko ci motoom yóbbu la ba jour bi ñu koy jàpp da doon livrer ji ak ñeneen aussi ñi fi jógee dem ay Mauritanie ay Mali c'était des grands guerriers parce que dafa ñu woon lu tax ñu war leen a jàpp looloo tax ñi demoon ñoom
dawuñu woon rek dem Mauritanie wala Maroc wala Mali toog fa dañoo demoon continuer combat bi di yónnee fii di woote di waxtaan ak gars yi di teg stratégie waaw ñun nag noonu yàlla musal nañ si am nañ si ay intimidation nii ay xëbal dem nii kii nii mais nous sommes assez majeurs te xam nañ ñu doon def ay contournement ba génn si waaw te it aussi daan nañ dem noonu prison ba di seeti suñu gars yi di leen masawu coono bokk ak ñoom loolu président noonu Ousmane Sonko il est toujours reconnaissant face à ses noonu militants comme si gis ni na waxtaan ak yow kii surtout ñun enseignants yi moo nekk au niveau du département je suis le vice-coordonnateur que Kër Massar Nord je suis le coordonnateur bokk ci bureau national bi directoire national yor tout ce qui est fichier ak base de données mais boo dajee ak moom dina waxtaan ak yow xam ne donc liggéey bi ñun ñëpp ko bokk ku ne xaj nga si. donc Kër Massar am na fi ay directeurs am na ñu ñu fi nommé tey c'est pas vrai am na si ñoo xam ne ñun ñoo leen jiitu si parti bi. am na si ñoo xam ne ñoo ñu jiitu si parti bi. am na si ñoo xam ne at yii rek la ñu ñëw si parti bi ak képp ku ci mën a fal yow yaa war a mën a am humilité. delloo waat cër à la base. mais nag noonu nit ku ñuul moo mel ne mais am na si ñoo xam ne. nañu meloon démb ak bërki démb. ba tey noonu lañ mel. dafa am si ñoo xam ne dañoo changé. nooy am na si ñoo xam ne dañoo changé. lan moo waral changement boobu noonu. ah non changement. dañu reconnaissant wul wala. non ils ne sont pas non reconnaissants. am na si ñoo xam ne dañ leen a fal. ñu jël cër bi ñu leen jox. yow ñoom du ñu ko xeexee ñun les responsables yi nga xam ne ñoo nekkoon les militants de première heure. jël cër bi wëlbati ko duñu ko xeexee ak des nouvelles personnes yoo xam ne xamuñu les enjeux de l'heure li fi jaar noonu xamuñu ko. xamuñu aussi ñooñu fañ leen jëmee. xamuñu fañ leen jëmee ay tête brûlée leen ñëw noonu Modou Sarr la def na nii wax na nii te man moom yàlla def na ne. amul nit kuy dox ci kaw suuf koo xam ne bu ma la bëggee wax dëgg du ma la wax dëgg. soo ma magee dinaa la ne sëñ bi kat lii ak lii. bu dee sama morom la ni naa la ko waxee ci respect bu dee man maa la mag sax man ni naa la ko wax ci respect ak cër. parce que yàlla dañoo boole muy association une association nag doit être non organisée et générosité politique ku ci nekk da nga ko war a am. mais am na ci ñoo xam ne da nga leen di fal boo leen wooyee sax doo leen jot. billaay wallaay te ñooñu ci parti bi lañ bokk. ci parti bi lañu bokk. kon ñoom dañu boycotté ñenn ñi nga xam ne am na si ñoo xam ne da nga leen di fal sax laa la wax ñu wuti ay responsable yu bees ñëw teg di jéem a teg ay section noonu parallèle. mais loolu est-ce que président Ousmane Sonko. non ñoom bu ñu demee ci bureau national la ñuy wax ak la xew du bokk. yi yow da ngay xëy ñu indil la un certain noonu Babacar Diouf na la liggéeyal ak moom. te Babacar moom ba muy metti ama naa noonu nekk fa am na sax yooyu gis yoo xam ne ñoo fi nekkoon APR di xeex ak ñun jàkkaarlu ñun di xeex ñu indil ñu leen bëgg ñu jiite ñu assurer benn intérim mais ñun ñàkk ñu fayda billaahi wallaahi dama la koy wax billaahi wallaahi wa tallaahi xoolal maa mais sur le Saint Coran le DG Waly Diouf si ñoom amul ku ko si gën. ah bon lu tax nga cité ko moom. non parce que dama koy cité parce que xam nga ñun bu ñu yàlla dimbalee ñu am ku mel ni moom nekk du même calibre que le président de la République et le premier ministre. ñun ñu am ko mais waale mënoon na juddoo ci beneen gox. mënoon na nekk waa beneen gox mais il a un titre foncier à Kër Massar. am fi kër dëkkoon fi comme man rek. nii. noonu Kër Massar mënuma faa jënd kër bon man si li ma jàpp je suis un enseignant kenn ku nekk xam nga bët du yenn mais xam na lu bopp attan mënuma fa am titre foncier noonu peut-être bu yàlla defee ma génn si nii mun naa am benn terrain à Wayambaam léegi jéem a xool banque nu ma lebee pour tabax ko mais léegi kan moo noo naan man dëkkuma Kër Massar